balaa may jàll ma leeral foofu dara téyel ma ko. lii lan la mooy golob bi mooy wundeelu 24 heures fu jàkkaarloog lumière bi am bëccëg fu ko jox gannaaw nekk ci guddi. ñun bu ñuy naan jant baa ngi ni di sow 17 heures ci ngoon, Australie mi ngi naan jant baa ngi ne di génn muy 7 heures ci njël. bu ñu nekkee ci minuit ñoom ñu ngi nekk midi ci bëccëg, ñoom bu ñu nekkee minuit ci guddi ñun ñu nekk midi ci bëccëg. lii kooku ku jàngul dana ko xam. ñun fukki waxtu ak juróom-benn la ñuy woor bu bëree ba bëri. léegi jant bi mi ngi ci kaw ci mois de juin ak mois de juillet. te am na dëkk bu ñuy tuddee fii Greenland ak Iceland. Ice mooy glace ci anglais. Iceland suuf bu wax ne glace la. géej ga dafa congelé ba yëkkatiku doon juróom-ñetti étage yépp glace la. moo tàmbale di seey suñu géej gi di fees àttanatu ko moo tax Gorée daal di toj ren. Gorée fii ci Dakar ndox mi toj ko. Tëngéej ndox mi toj ko. Bargny ndox mi toj ko ndax géej gi dafa jël ndox mu ko ëpp.